da ca nopp ba ca yëm boppam ñu ne moom rek moo ko man waaye daa gis tam kuy joxe ci donte loolu du fatli tey Sénégal lu mel ne hadiya bu dee ak jur la mu sol ko mbedd yi mu fees dell mu naan gis leen sama addiya ji bu dee ay saako mu jal ko mu tiim ko mu naan gis ngeen sama addiya di joxañ naan mënuma ko laaw su dee ay këyiti xaalis mu ne nangam la loola nag xumu ku ci am wàll waaye yàlla moom day toog di la bàyyeek kooke ba xam dana la fay wala du la fay moom li ko gënal mooy looy def nga xam ko moom xam ko bu yàgg waaye nga wan ko ne ko maag yow rek ko yëg su boobaa dana yokk dana barkeel te dana la am njëm ndax da caa naw boppam da caa yëpp boppam ñu ne moom rek moo ko man waaye daa gis tam kuy joxe ji donte loolu du fatli tey lu mel ne hadiya bu dee ak jur la mu sol ko mbedd yi mu fees dell mu naan gis leen sama addiya ji bu dee ay saako mu jal ko mu tiim ko mu naan gis ngeen sama addiya di joxañ naan mënuma ko laaw su dee ay këyiti xaalis mu ne nangam la loola nag xumu ku ci am wàll waaye yàlla moom day toog di la bàyyeek kooke ba xam dana la fay wala du la fay moom li ko gënal mooy looy def nga xam ko moom xam na ko bu yàgg waaye nga wan ko ne ko maag yow rek ko yëg su boobaa dana yokk dana barkeel te dana la am njëm yaghfirullahu lana wa lakum wa lisaa'il muslimina.